ginnaaw bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moom dong moo yelloo cant ndax mboolem xeeti cant moom borom bi mooy ki ko jagoo ñu koy sant di ko bàkk di ko kañ moom borom bi subhaanahu wa taala waaye ñuy dimbali ko yàlla subhaanahu wa taala di ko jéggalu di tuub di dellu ci moom di muslu yàlla subhaanahu wa taala ci suñu ay bakkan waaye ak suñu ñaawiti jëf ñu xam ne képp ku yàlla jubal ci mbaaxam amul kenn ku koy dëngalooti waaye képp ku yàlla seetaan ci maandu teem amul kenn ku koy jubalati may seede dëgg ne amul kenn amul lenn lu ñu war a jaamu teg ko ci dëgg lu dul yàlla subhaanahu wa taala waaye may seede ne muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamab yàlla la ak ndawam la te mooy ki nga xamante ne mooy mujjantalu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te moom dong lañu yàlla royloo ci diineem ji mbokki julli ci jaami yàlla yi maa ngi dénku sama bopp den di dénku ragal yàlla subhaanahu wa taala suñu borom yàlla yàgg nañoo dénku ci alquran baat boobu nga xamante ne mooy at taqwa mooy ragal yàlla subhaanahu wa taala mbokki jullit yi nañu xam ne li gën a dëggu ci li ñuy waxtaane mooy di waxtaane li ci téere yàlla bi subhaanahu wa taala li gën a baax te gën a jub te gën a neex te gën a rafet ci li nga xamante ne moom la ñuy toppandoo ak di ko roy mooy toppandoo sunna si yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li gën a bon te gën a dëng te gën a yées ci mbir yépp mooy loolee nga xamante ne moom la ñu sos dugal ko ci diine ndax lépp lu ñu sos dugal ko ci diine day jël mbubbam bidaa sol te bidaa ak boroom ëllëg sawara yal nañu yàlla musal yal nañu yàlla jàmmal mbokki jullit yi ma ne ki nga xamante ne moom la yàlla dimbali ba mu not bakkanam kooku ku bi maanaam ku yelloo la ci mu am li nga xamante ne moom mooy ndam ca yàlla subhaanahu wa taala waaye mu am ak texe ci adunaam ak alaxiraam ndax kooku nga xamante ne mooy ki not bakkanam dafay nekk koo xamante ne moom fu mu toll mi ngi saxoo li nga xamante ne mooy fuuglu yàlla ak di ko ragal mi ngi saxoo fuuglu yàlla ak di ragal yàlla subhaanahu wa taala moom moomu day nekk koo xamante ne ku rëy la mu yaakaar fa yàlla subhaanahu wa taala moo tax guddeem ak bëccëgam léppam mi ngi koy sonn ngir luy gërëm loo yàlla subhaanahu wa taala waaye day am mbégte ci lépp loo xamante ne moo koy tax a jege ji borom bi subhaanahu wa taala borom bi am na ñu mu tagg ci alquran borom bi am na ñu mu tagg ci alquran ci saaram woowu nga xamante ne moom la tuddee almuminuun borom bi nee na ñooñu nga xamante ne ñoom dañoo bi mën a taqoo seen ragal borom subhaanahu wa taala dañoo taqoo ragal seen borom yàlla subhaanahu wa taala ñooñu nga xamante ne ñoom kéemtaani alquran bi maanaa alquran aaya alquran yi dañ koo gëm li nga xamante ne mooy seen kéemtaan yi borom dañ koo gëm waaye ñooñu nga xamante duñu bokkaaleeg borom bi subhaanahu wa taala ak lu jamono wëlbatiku du tax ñu bokkaaleeg yàlla subhaanahu wa taala mu ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne lañu leen sant dañ koy def waaye boolekaat nag xol yu tiit xol yu jàq mbokk yi mu ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne dañuy bi maanaa tiit bi maanaa delluwaat ci seen borom subhaanahu wa taala mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañuy njëkkalanteeg yiw ya dañuy njëkkalante ci yiw ya dañuy njëkkalante ci yu baax ya dañuy njëkkalante ci la nga xamante ne mooy sunna ya mu ne ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoo cay njëkk mbokk yi ñëw na ci Tirmizi ci bi maanaa téeram boobu waaye Cheikh Albani daal dina wéral xadis bi mu ne yaay Aïcha nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya bi ma ne ko waaw yow yonent bi ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy def jëf ba pare di tiit ñan la xanaa mooy ñiy naan sàngara xanaa dañuy naan sàngara ba pare tiit ne ñoom naan naan sàngara def nañu lu xaraam wala ndax mooy ñi nga xam ne dañuy ngaaloo ba pare daal di tiit wala ndax mooy ñi nga xam ne dañuy sàcce ba pare daal di tiit yonent bi ne ko déedéet yow ndoomas Aboubacar sii déedéet yow ndoomas Aboubacar sii mu ne déedéet waaye mooy ñi nga xamante ne ñoom dañuy woor ni ko yàlla santaane ni ma ko yàlla bi maanaam yenke wala ni ma ko yàlla sante ma defee ko noonu lañ koy defee ñuy jullee ni ko yàlla santaane di ko defee ni ma ko defee waaye ñuy saraxe ni ko yàlla santaane di ko def ni ma ko defee waaye ànd ak loolu ñuy def lépp nag ñu ngi tiit di ragal ndax yàlla dina leen nangul wala du leen nangul ñoom dañuy def santaane borom bi subhaanahu wa taala li borom bi santaane la ñuy def defee ko ni ko yonent bi defee waaye ànd ak jëf jooju yépp nag ñu ngi tiit ndax yàlla nangul na leen wala nangulu leen
xam ngeen ne yonent yàlla bu baax ba muy Ibrahima alayhi salaam ak doomam di Ismaïl yàlla moo leen joxoon ndigal tabaxal leen ma kaaba gi sampu leen kenoy kaaba gi ñu dem def ko ba ñu ko defee ba pare Ibrahima ak Ismaïl ñu ngay yëkkati seeni loxo di ñaan yàlla naan ko rabbana taqabbal minna yow suñu borom yàlla na nga ñu nangul ndax xam nañ ne jëf ji ngay jëf mun nga koo def mu nekk jëf ju wér waaye ndax yàlla dina la ko nangul wala du la ko nangul loolu mooy mbir mi mun ngaa jàpp ni yonent bi doon jàppee nga jullee ni yonent bi doon def bi maanaam doon ko defee nga taxaw julli fii waaye fekk yàlla nanguwul ndax am na lu manqué ca mbir ma lu tax yàlla du ko nangu ndax innama yataqabbalu llah min al muttaqin ña yàlla di nangul mooy ña am ragal yàlla yàlla nañ ko yàlla may mbokki julit kon yaay Aïcha laaj na yonent bi sa sallam laaj bi yonent bi tontu ko tontu bii kon mooy ñi nga xamante ne dañuy nekk ci santaane borom bi kon ki nekkul ci santaane wala kay def te la muy def tegu ko ci alquran ak sunna kooku waxuma ko waaye ki nga xamante ne la muy def da koo teg ci alquran ak sunna muy santaane bi yàlla di jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ànd ak loola lépp nag mi ngi tiit ndax yàlla dina ko nangul wala du ko nangul kooku la ñuy wax mbokki jullit yi ma ne suñu borom yàlla subhanahu wa taala daal di nay melal ñi nga xamante ne moom mooy ñooñ bi maanaam ñi nga xamante ne ñooy am bonheur ëllëg ci li nga xamante ne moom mooy rafetal bi maanaam di rafetal seeni jëf waaye boole kat tiitaange di def santaane borom bi subhanahu wa taala di ko rafetal waaye nag di ko boole tiitaange ji mooy ndax dinañu ko nangul wala duñu ko nangul waaw kon kii def loola wuute na ki nga xamante ne moom day def lu tuuti ba pare ne yàlla nag bu xeebee li ma koy defal mu perte loolu da nga koy dégg yàlla bu xeebee man li ma koy defal mu perte subhanallahi alazim loolu fii nga koy dégg mbokki julit ma ne gaa yu baax yooyu ñoom dañuy def lu baax rafetal lu baax la ndax rafetal lu baax la mooy lu baax li mooy la yàlla santaane waaye rafetal lu baax la mooy ni ko yonent bi defee waaye nga def ko ngir jëmmi yàlla y kese ba pare nag boole ka tiitaange ndax sama borom yàlla di dama nangul wala du ma nangul gaa yu baax yi noonu lañ doon def waaye borom bi dafa melal tamit ñi nga xamante ne ñooy ñi toskare ñi nga xamante ne ñooy ñi texe di ne ñoom dañuy ñaawal ay jëf boole kaat nag am kóolute dañuy ñaawal seeni jëf ndax du ñu def santaane bi yàlla wala même bu ñu defee santaane bi yàlla daañu ci rax lu ca bokkut ba nga xamante ne sunna sa moom day daal di dañ bu boobaa nag ñu daal di nag am kóolute ne ñoom li ñu def moom dong nga baax leneen baaxul lu dul loolu yàlla yàlla defal jàmm mbokki julit ma ne kii nga xamante ne moom mooy siddiqu hadihi umma muy Abu Bakr as-Siddiq da daan toog ba mu yàgg mu jooy mu ne aka neexoon man Abu Bakr ma nekk genn kawar goo xamante may dafay sax ci wetu jullit aka neexoon sama borom yàlla def ma nekk ak kawar bu sax ci bi maanaa ci jullit kon moom bëggul woon sax nekk nit Abu Bakr da daan toog ba mu yàgg mu téye làmmiñam moom Abu Bakr ndax ragal boroomam téye làmmiñ wi bu ci làmmiñ wi téye ko ci cat bi mu naan kii mooy ki ma dugal ci bi maanaa gute yi yëpp musiba yi ma dugg yëpp bi maanaa làmmiñ yi mooma ci dugal Abu Bakr Siddiq da daan toog di wax naan jooy leen bu ngeen fàttali ko seeni bakkaar jooy leen bu ngeen xalaatee li nga xamante ne mooy yërmande yàlla jooy leen su ngeen ko mënul jooy lu leen moom Abu Bakr dafa nekkoon nit koo xam bu mosaan a taxaw di julli moom Abu Bakr day mel ni ki bantu garab bi maanaam dafay mel ni benn bant bu ñu sant ngir daawul yëngu daawul def lenn waaye da daan taxaw temm ngir xam ne ki mu taxaw ci kanamam mooy kan muy suñu borom yàlla subhanahu wa taala bés indil nañ ko benn picc boo xamante ne dafay lappi mu téye picc bi di ko xool ba mu yàgg mu wëlbati ko ba mu ko wëlbatee mu ne amul benn bi maanaam rab wu ñuy rëbb ci àll bi wala garab goo xamante ne dagg nañ ko lu dul sàgganee bi maanaam sàbbal yàlla sàggane bi maanaam ak jaamu yàllaam loolooy waral bi maanaam yàlla teg ko nattu ñu dagg ko wala ñu daal di koy napp kon ndekete bi maanaam loolu li muy jàngale mooy li fekk nit ki mi ngi taqoog ragal borom bi subhanahu wa taala mi ngi taqoog li nga xamante ne moom mooy di fàttaliku borom bi subhanahu wa taala mi ngi taqoog foofu lu borom bi subhanahu wa taala am na ay mbir yu bëri yoo xam ne suñu borom yàlla mun na ko koo teggil mbokk yi Abu Bakr bi mu demee ba nekk sukuraat dafa woo doomam ji Aïcha mu ne ko yow sama doom mu ne ko ba ma faloog léegi ndax Abu Bakr falu na nekk ami bi maanaam nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tolloog ñaari at ak i weer moom Abu Bakr mu ne ko yow sama ndoom mu ne ko xamal ne
ba ma fi toogeeg léegi amul lenn loo xam ne jël naa ko ci li jullit ñi moom amul lenn loo xam ne jël naa ko ci li jullit ñi moom lu dul jàllaabe bii nga xamante ne moom laa daan sol wala abaaye bii nga xamante moom laa daan sol di ko jiitee jullit ñi wala bi maanaam li nga xamante ne mooy giir day mel ni ki benn pot boo xamante ne moom la ñuy rattee giléem yi mu ne ko giir gi de moom jëloon naa ko ci alal jullit yi di ko rattee li nga xamante ne mooy giléem gi ak jaam bii nga xamante ne moom moo ma daan doxal yenn yónnent yi mu ne ko nag léegi nag comme egg naa fii maa ngi ci sukuraat jëlal loolu nga xam ne dama koo jëloon ci alalu jullit ñi nga dem joxal ma ko Omar ibn Khattab ndax Omar ibn Khattab moo war a toog fi ma toog tey Aboubacar yemul ci loolu Qataada nee na dama daan dégg Aboubacar muy wax naan mu ne dégg naa moom Qataada mu ne dégg naa ne Aboubacar da daan toog ba mu yàgg mu ne aka moo neexoon yàlla def ma nekk ak gàncax goo xam ne daa sax ci àll ay jur di ko lekk aka moo neexoon ma nekk gàncax bu sax ci àll ak jur di ko lekk mbokk yi Omar ibn Khattab ci ragal yàllaam Omar ibn Khattab ci màggal yàllaam Omar ibn Khattab ci tiit màggaayu boroomam benn bés jàng na suuratu Tuur ba egg ci aaya bi boroom bi di wax naan inna adaaba rabbika la waaqi inna adaaba rabbika la waaqi bi nga xamante ne egsi na fii moom Omar ibn Khattab lan la aaya bi di firi inna naka lii mbir tey mbir adaaba rabbika sa mbugal mi nga xamante ne moom la sa borom di tëkkoo tooñkat yi la waaqi luy ñëw la aaya bi nga xam ne Omar ibn Khattab jàng na ko dafa daal di jooy yu metti moom Omar ibn Khattab ba jëlee ci feebar saxaaba yi toog nañu tolloog weer woo xam ne dañuy dem këram di ko seeti yaakaar na si buuroo ko jàpp yaakaar na bi maanaam attention ba monté ñi yaakaar na lenn lu nekk ko jàpp ndekete boobu dara radal Omar ibn Khattab lu dul tiitaange jëmu jëlee ci aaya bi mbokki jullit yi dama ne Omar ibn Khattab mooy ki nga xamante ne ba mu demee ba egg ci dee ba mu nekkee ci sukuraat doom ji jël bopp bi teg ko ci ab poojam Abdallah ibn Omar dafa ne ko doom mu ne ko teggil sama bopp bi nga teg ko ci suuf jëlal sama bopp bi nga teg ko ci suuf sama lex bi na tegu ci suuf ngir sama borom yàlla bu gisee xaal boobu yërëm ma teggil sama bopp bi fi nga ko teg nga teg ko ci suuf ngir sama borom yàlla bu gisee xaal bi nga xamante ne moom laa toll mu daal di ma yërëm moo tax mu ne ko daa xadi ala al ard laalla allah an yarhamani Omar ibn Khattab yemu ci loolu Omar dina wax naan taskare ñeel na ma man Omar taskare ñeel na sama yaay ji ma jur bu nekkee ne ëllëg suma borom yàlla yërëmu man Omar ibn Khattab mooy ki nga xamante daan toog ba mu yàgg mu jooy mu ne wallahi law asarat baglatun fi l-Iraqi la sa'alani allahu yawma alqiyama lima lam tuslih at-tariqa ya Omar mu ne Omar mu ne bu amoon bagla mooy doomu fas ak mbaam mu ne bu amoon bagla boo xam ne dafa fakkastalu fële ci suufas Irak mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaama ragal naa sama borom yàlla dina ma taxawal ci kanamu jaam yi mu ne yow Omar lu tax defaroo yoon yi ba mbaam di fakkastalu xoolal kii ni mu eggoon ci ragal yàlla subhanahu wa taala mbokk yi Ousmane ibn Affan mooy ki nga xamante ne moom it bu masaana taxaw ci xabru bu masaana am ku génn àdduna bañ koy robi Ousmane ibn Affan mun naa muñ xaal yépp waaye bu egsee ci xabru bi rek dootul mën a téye boppam day jooy ba sikkim bi tooy képp moom Ousmane ibn Affan ñu ne ko waaw Ousmane yow lii ngay def mooy lu mu doon mu ne man de bu yomal qiyaama bu ñu taxawaloon diggante àjjana ak sawara balaa may xam fan laa jëm mu ne foofu bu ma tànn looyee lan ngay ne dinaa leen def leen ma dóom ba pare mu ne bu yomal qiyaama bu ñu ma taxawaloon diggante àjjana ak sawara ñu taxawal di ma tànn loo lan nga fan nga bëgg a dem àjjana nga bëgg a dem wala sawara nga bëgg a dem mu ne bu boobaa la may njëkk a wax mooy man naa soppeeku nekk dóom ba pare kon eggoon nañu ci ragal yàlla subhanahu wa taala waa mbokk yi ñun tey jamono egg na ci ñun ba boo jullee waxtu yu juróom yàlla baaxee la guddi nga jóg julli ñaari wax bi maanaam julli ñaari rakka yàlla baaxee la altina nga woor ko alxames nga woor ko jàpp nga ne egg nga am na foo xam ne boo fa tolloo ci yenn kii da ngay jàpp ne egg nga mbokk yi xool leen ñii ak fa ñu tolloon ak ñi nga xamante ne noonu lañ doon tiitee seen diggante ak seen borom yàlla subhanahu wa taala mbokk yi Abu Darda radiyallahu taala anhu Abu Darda dafa am benn bés mu ne man de li ma gën a tiit ci sama bopp yawmal qiyaama mooy gaa yi ne ko mooy lan
mu ne mooy ñu ne ma yow Abu Darda jàngoon nga xam nga ana loo jëfe jàngoon nga xam nga ana lan nga jëfe mu ne loolu la gën a tiit yawmal qiyaama waa mbokk yi ana ñun tey li ñu jàng ñaata kàgguy téere kër boo dugg néeg boo dugg la nga fay fegg ci ay kàgguy téere ñaata la mbokk yi ana xadiis yi ndax ñu ngi koy jàng ñu ngi koy jëfee mbokk yi ana aay yi ndax ñu ngi koy jàng ndax ñu ngi koy jëfee ana wax yi nga xamante ne mooy wax yi boroom xam-xam yi bind bàyyi ko fi ndax ñu ngi koy jàng ñu ngi koy jëfee mbokk yi kon li nga xamante ne moom mooy dëgg tey dëgg mooy la waaja waxoon nahnu qawmun ida zukira salafu iftadaxnaa mu ne ñun aw nit lañu woo xamante ne suñu fàttalikoo mag ñu baax ña mu ne dañuy am gàcce bu ñu fàttalikoo mag ñu baax ña dañuy daal di am gàcce mbokk yi xool leen kii nga xamante mooy Abu Darda nee na li mu gën a ragal yawmal qiyaama mooy mu taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala borom bi ne ko yow Abu Darda jàngoon nga mu ne ko waaw jàngoon naa de mu ne ko xamoon nga mu ne ko waaw xamoon naa de mu ne ko ana loo jëfee mbokk yi nañu xam ne suñu jàngoon téere yépp mokkal téere yépp wallahi yawmal qiyaama balaa ñoo jéggi siraat li nga xamante ne moom la ñuy yàlla subhaanahu wa taala di laaj mooy li ñu jàngoon ndax la jëfe nañ ko wala jëfe wuñ ko balaa ñoo dugg àjjana borom bi dañu laaj la ngeen jàngoon ndax jëfe woon ngeen ko wala jëfe wu leen ko ko mbokk yi jàng jëfe la tudd jàng jëfe boo gisee al yahud yàlla subhaanahu wa taala tuddee leen li nga xamante ne al maghdubu alayhim mooy dañoo jàng te jëfewuñ boo gisee an nasaara borom bi subhaanahu wa taala tuddee leen ad daalluun mooy ne ñoom dañoo jàngul ba pare xër ci jaamu yàlla jullit bi nag dafa war a nekk ci diggante ñaar ñii mooy dafa war a jàng waaye bu jàngee mu wuuteeg yahud bi waaye mu war a jëfee la mu jàng mu wuuteeg ki nga xamante ne mooy nasaraan bi kon mbokki jullit yi nañu bàyyi xel bu baax a baax nañu bàyyi xel bu baax a baax ci ñii nga xamante ne ñoom ñooy salafu saalix ñi ñu meloon ci ragal yàlla ñi ñu meloon ci teewlu suñu borom màggaayu suñu borom yàlla subhaanahu wa taala si seen borom mi jëf ci seen mbooleey jëf ba moo taxoon ñoom amuñu woon benn jamono amul woon benn saa lu dul ne ñoom ñu ngi fàttaliku yàlla ñu ngi bàyyi xel yàlla subhaanahu wa taala ñu ngi fooglu yàlla ci li nga xamante ne moom mooy seeni jëf suñu borom yàlla nee na wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa yàlla subhaanahu wa taala nee na ki nga xamante ne de ragal na taxawaayu borom subhaanahu wa taala ragal na màggaayu borom subhaanahu wa taala waaye mu daal di xañ bakkan bi mu daal di not bakkan bi wëlis la nga xamante ne mooy ay bànneexam mu daal di koy teg ci li nga xamante ne moom mooy li neex yàlla subhaanahu wa taala al imaamu Tirmidi dafa indi benn xadis boo xamante ne borom xam-xam yi am nañu wax ci wàllu sanad bi waaye dañ koy indi pour wéttalikoo ko ci li nga xamante ne mooy wax ji dafa ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da almawt wal aajizu man atba'a nafsahu hawaaha wa tamanna ala allahi al amaani mu ne ki yeewu ki muus dëgg mooy ki nga xamante ne not na bakkanam ba pare di liggéey la ci ginnaaw dee di liggéeyal la ci ginnaaw dee ndax ñaari teraanga rek moo am teraangay aduna liggéey moo la koy jox teraangay alaxira liggéey moo la koy jox kon ki am xel dëgg mooy ki not bakkanam di liggéey la ci ginnaaw dee waaye nag ki nga xamante ne moom mooy ki feebar dëgg nga xam ne xel ma dafa wëlbatiku mu ne mooy ki nga xamante ne dafa boyal bakkan ba topp ci ginnaaw bakkan bay daw mun na koo dugal foo xamante ne du ko neex kon yal nañu yàlla wan li nga xamante ne mooy dëgg moo wërsëgal ñu ko toppee yal nañu yàlla wan nee na ki caaxaan wërsëgal ñu ko moytoo aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki julli ci ginnaaw bi ma santate yàlla subhaanahu wa taala julliwaat si yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa ngi bàyyiloo sama bopp xel den di bàyyiloo xel ci baat boobu nga xamante ne mooy taqwa suñu borom di ko sant toujours ittaqullah ragal leen yàlla bëri na lu ko suñu borom yàlla di wax ci alquran suñu xoolee ci aaya yi nga xamante ne moom la ñuy jàng toujours ci xutba aaya bu njëkk bi muy borom bi suma ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun nga xool foofu ittaqullaha xaqa tuqaatihi ragal yàlla dëgg-dëgg ragal kon nañu bàyyi xel ne suñu borom subhaanahu wa taala moom rek lañu war a ragal suñu borom yàlla moom dong moo war a màgg ci suñuy xol
suñu borom yàlla moom dong lañu war a màggal suñu borom yàlla moom dong mooy borom mooy buur mooy ki moom subhanahu wa taala. kon mbokk yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy salafu saalih muy mag ñu baax ñi fi newoon démb te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaroon leen muy saxaabaam ya ak ña nga xamante ne ñoo jàngee ca ñoom ak ña jàngee ca ñoom nekkoon na nit ñoo xamante ne ragaloon nañu yàlla subhanahu wa taala. ragal yàlla googu ñu ragaloon yàlla taxoon na ñoom saa su ne jamono ju ne ñu ngi bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala. balaa ñoo dugg ci benn mbir dañuy xool ndax lii santaane bi yàlla la. bu ñu xoolee ne santaane bi yàlla la dañuy laaj nan la ko yonent bi defee woon bu ñu xamee loola ba pare nag ñu door a nag xoolaat seen yéenee def ko te yàlla rek tax ba pare nag toog nag toroxlu ci kanamu yàlla leen yàlla nangul. kon noonu lañ meloon. kon ñu nit tey jamono egg na foo xamante ne tey mbir yu bari ñu ngi ko fiy jéem a sunnaal ñu ngi ko fiy jéem a samp naan ay sunna la ak ay nangam te boo xoolee coono rek nga ciy jëlee. mbir yu bëri yoo xamante ne ñu ngi naan ay sunna la waaye boo xoolee coono rek nga ciy jëlee. nañu xool nag li nga xamante ne mooy lu wér bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu xam ne loolu mooy li nga xamante ne mooy li baax. lépp lu yàlla santaane ñu xool nan la ko yonent bi defee woon ñu defee ko noona ñu wéral yéene yi dañ koy def te yàlla rek tax yàlla mun nañoo nangul loolu ëllëg. kon mbokki jullit yi nañu gën a góorgóorluwaat feddaliwaat takkaay yi te xam ne suñu borom yàlla subhanahu wa taala amul ci jëf lu muy fay jaam bi lu dul la sell. amul lu muy fay jaam bi ci ay jëfam lu dul la ca sell. ala lillahi diinul xaalis yàlla la mu am di ko fay ab jaamam ci ay jëfam mooy la sell. lu sellul borom bi subhanahu wa taala soxlawul. lépp loo xam ne dañ koo njar dañ koo kooj borom bi subhanahu wa taala soxlawul loola. borom bi li mu soxla mooy la nga xamante ne sell na ngir jëmmam kese. kon loolu la borom bi di fay. yal na yàlla subhanahu wa taala yenkeewal ñu ay jëf yu baax. yal nañu yàlla may ñuy jëf yu baax. jëf yu baax nag bu ñu ko waxee mooy la yàlla santaane waaye defee ko ni ko yonent bi defee woon loolooy lu baax. kon yal nañu yàlla may ñuy jëf yu baax. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أهد الشباب الإسلام والمسلمين. اللهم وفقهم للعمل بكتابك واتباع سنة نبيك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض دين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وباعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب. وارحمنا اللهم برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.